sëñ Abdoulahi di ki gën a dippi sëriñ Touba ci mbooleem njabootam. ci jëmm ñëpp ci jëmm. ci reetaan. ci gisin. ci dox ni ñuy doxe ci taxawaay. ci yaram. ci tee. dégg nga. ci lépp rek. ci kaddu. moo tax sëñ Moussa Ka mi dégg sëñ Touba lool bi muy woy. doomi sëñ Touba yi ci xarnu bi. mu ne Allahu moo di jenn waay. mooy jàpp doom. def ko ni baay. ñu bokk benn taxawaay. abdoo di bambam xarnu bi. soo ko gisee muy sàmmandaay. Seex Bamba ñoo nuróob jataay. nuroo yaram nuroo sewaay. nuroo deret ci xarnu bi. nuroo wax yiin. nuroo dox yiin. nuroo jëmm ak meloog defiin. suy ree nga waat ni du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi. moo di wallax njaanu jinaan bu leen ko xoolee bëtu keñaan keñaan bi tax bii jën a daan bàyyi ma àtte xarnu bi. wallaahi bàyyi ma àtte xarnu moo donn tab ga woon ca moom. moo donn njàmbaar ga woon ca moom seen bàyyi séddale jikkoom sédd ko lii ci xarnu bi. kon sëñ Moussa Ka leeral na ni yaram weeg jëmm jeeg melu yëpp sëñ Tuubaa la ko dippi ba sëñ bi daana ko nëbb lu bari ndax nuróo gi mu nuróog moom. moom sëñ Abdoulahi ngir bañ ñu koy jatu. soxnay barsàq yi newoon ci kër sëñ bi wax nañu ni dégg nañu miraaran kàddu sëñ Abdoulahi teg ko sëñ Tuubaa. nga xam boobu seng doxee seen diggante wala kiiraay dañ naan ko tedd kaa ngi fii ñëpp tiit ni sëñ Tuubaa fi nekk waaye bu kiiraay bi muri ko ñu nekk sëñ Abdoulahi la kii moo dippi sëñ Tuubaa. mag ñi wax nañu ni. daa nañu toog mu ni bërët wut si leen buy ñëw ñëpp daan sëriñ Tuubaa ngi ñëw ñëpp defaraat toggin bi ba mu jegee ñu door a xam ne sëñ Abdoulahi borom dër bi la. kon defe naa jëmm ji dippi woon sëriñ Tuubaa sëñ Abdoulahi borom dër bi.